السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokk yi topp ñu bàyyi xel ala kulli haal ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen siyaara tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci njariñu soccu mooy li ñu tee li tax nag mooy dafa bëri ay njariñ lool loo xam ni waram xam-xam yi ak nit ñu baax ñu wax nañ ko ci tey nag ma doon yeesalaat sama xel dem ci ni war naa koo laa biire mbokk jullit yi ma rawat na ñu may bàyyi xel ci YouTube bi kon tey ci njariñu soccu la ñuy waxtaane moo am na njariñ am njariñ boo xam ni borom xam-xam yu bari wax nañ ci fii ci réew mi ku ci mel ni Sëriñ Souhaïbou Mbacké moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te téereem boobu nga xam ne wolofal la ci wolof la ko bind am na ay bay du wax ci soccu tagg ko ba wax ay njariñ yu am solo yu aju ci moom yooyu fas nañ ko indi waaye nag mbokk yi soccu am njariñ ji mu am njariñ tax na suñu borom subhaanahu wa taala wala boog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi daanaka kàddu suñu borom lay wax rek daal ne woon lawla an suqa ala ummati la amartahum bisiwaaki maa kulli salaati yonent bi nee na su fekkonte ni ba ñu maa sonal sama xeet yi kon day dinaa farataal ci ñoom ñu soccu ci bépp julli waaw kon yonent bi daanaka bëggu lu wala ci jaañ moo tax waaye kon dina ko digal bu doon loolu nee na dina ko digal mboolem xeetam yépp ñu koy def ci bépp julli balaa ñu julli bu ne ñu def ko ba léegi itam ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na az-ziwaaku mutahharatun lil fammi mardatun li rabbi daane soccu dafay laabal sa gémmiñ ba pare itam dafay tax dalay gërëm loo borom bi maanaam dafay tax suñu borom bëgg ci yow day def mbégum suñu borom ci yow mi koy def kon soccu lu am ay njariñ la lu bëree bëri ay njariñ la waaye nag moom soccu loolu am njariñ ci lañ bëgg a waxtaan ak yéen waaye tamit am na nuñ koy defee am na itam fuñ koy defee loolu itam dinañ ci dikk ci leeral ko waaye balaa ñoo sori dañuy wax njariñu soccu ba pare doo ko wax nag nuñ koy defee ak fuñ koy defee ndax am na ñoo mënuñoo soccu am na ñoom dañuy soccu loo xam day yàq seeni bëñ léegi nag loolu dañ ñëw ci leeral ko bu baax léegi nag kon bokk na ci li nga xam ni moom la Sëriñ Souhaïbou Mbacké moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul indi ci téeram bu siiw boobu nga xam ne képp ku ci bëgg lu leer mën ngaa dem yériwaat téere mooy téere ñu Qurratul Ayni téere boobu nag indi na ca nee na soccu itam sopp nañ ko lool ku ko mën bala ngaa julli sopp nañ ko mën waaw te mu di jaara ndax dafay dëppoo wax yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu loolu itam ku mënul sopp nañ mu di ko faral di def lu bëri daal ni ngir dina bégloo yàlla te dina merloo seytaane mooy li ma wax ci hadiis bi rek ndax lépp luy bégloo yàlla rek merom seytaane dafay daal di tàbbi kon si seen bàkk nee na dina bégloo yàlla waaye itam dina merloo seytaane te loolu rek doy na sëkk ci war a tax ñu koy def ñu sotti ba léegi itam mu ni dana fàttali tudd yàlla ci waxtu dee waxtu wi ngay dee sotti boo ko tàmmee dina tax nga fàttali ko tudd yàlla nga xam ne ni kàddu yàlla mooy mujj ci sa gémmiñ te kàddu yàlla ku mujj ci làmmiñam kooku bu faatu àjjana la jëm dina tax a deeyaale ak ngëm yàlla kon yëmul ci fàttali tudd yàlla rek waaye dina tax a deeyaale ak ngëm yàlla waaye ba léegi itam yëmul foofu te deeyaale ngëm yàlla lu am solo lool rek war naa tax nit ñëpp soxoo di soccu ndax ak ngëm yàlla mu nga dee ci ngëm lu ko waay jënd jar na ko wax mu la soccu nga xam ni lu am naflaay la waaye ba léegi itam soccu yëmul foofu dana bégloo ñaari malaaka yi taxaw yow saa su ne te mooy ñaari malaaka yi nga xam ne lépp lu nit ci def ñoo koy def muy raqib ak atiid moom la Alxuraan di wax kiraaman kaatibiin wa inna aleykum la haafiziin kiraaman kaatibiin mooy ñaari malaaka yooyu léegi nag yëmut ci loolu rek waaye dina bégloo ñaari malaaka yi waaye yëmut ci bégloo ñaari malaaka yi rek waaye itam dana wàññi mettitu dee dina ko wàññi mettitu dee it jar na ko mu ne ba léegi itam dana dolli wërsëg doomu aadama di dundal am xel te xel mu dund lu ko ay jënd jar na ko waaye dana dolli ab gis ci ay bët dana tax nit ki ab gisam gën a leer te war na jamono yi nga xam ne ñaari nit ñett ñu yor suñu téléphone di xool daanaka bokk na ci li sabab ngay gaaw a tàggu sa gisub bët léegi nag kon kuy sotti ku ne suñu doom mën na laa musal ci loolu kon njariñ yi ñu wax rek daa war a tax daa doy sëkk rek war a tax ñëpp soxoo di soccu ba léegi itam dana tax a mën a wax maanaam booy wax da nga am fasaaxa ci li nga wax dina leer kon loolu lu am njariñ la ba léegi itam dana reesal aw ñam waaye itam yëmu ci reesal aw ñam waaye dana dëgëral am siiñ dana setal gémmiñ dana rafetal kawar dana tax itam ku koy def dana yeex màgget koy def itam dana yeex màgget
kon mbokk jigéen ñi bëgg kawar nañuy soccu, ñi nga xam tamit bëgg nañoo yeex a màgget nañuy faral di soccu ndax njariñ yooyu yëpp nekk na ci biir soccu. loolu nag mooy li nga xam ne suñu soxla bi Mbàkke moo indi ci téeram ba, képp koo xam ni dem nga yër ko boo demee danga ko fekk lu leer nañ insha allahu taala. waaye ba léegi itam soccu ci ay njariñam moom soccu dina tax nit ki di sawar ci di jàng alxuraan, dina activé xolam muy sawar ci jàng alxuraan ak di sawar ci tudd yàlla. ba léegi itam li ma waxoon sànq dina tax mu am ngërëmal suñu borom. ba léegi itam dina def naflaay ci aw yaramam. kon loolee rek lu doy sëkk la ci soccu, war naa tax ñëpp di soccu. soccu moom nag am na nuñ koy defee, wala am na fu ñu koy defee itam, waaye am na fu gën fu ñu koy defee, waaye itam am na itam nuñ koy defee. ndax buñ jàngee ci hadis dañu gis an Aïza radiyallahu anha anna nabiyu sallallahu alayhi wa sallam kaana ida daxala baytahu bada bis siwaak. nee na yonente bi bu masaana dugg këram rek daan tàmbali soccu. kon soccu daa ci biir kër la gën waaye jëw ngay ngàbb sa soccu di génn dugg ci oto yu demee noonu. loolu boo ko mënee éviter moo gën, ndax mën na laa jël loolu ndax am na nooy nu muy demee buñ dalee ci sa kaw rek wala yëngu ak mën na laa gaañ. kon soccu li ci gën mooy ñu koy def ci biir kër. waaye itam niñ koy defee nag mat naa leeral, ndax am na ñoom bu ñuy soccu dañuy jël soccu bi des ñi di bomb bu baax, te loolu baaxul ci ay bëñ, ndax dafa am fooy boo xam ne moo ne ci kaw bëñ bi mooy protéger bëñu doomu aadama. boo ko gisee dafa am fooy bu nekk mu ndaw bu nekk ci kawam. am na nooy soccoo rek da ngay xoos fooy boobu, te boo ko dee xoos bu yàggee bu ruusee ba jeex rek bëñ bi dootul dëgër, pour lu ko daaneel dafa yomb. mais boo dee soccu di nga war a soccoo normal rek, su ko defee suñu borom mën naa dogal yow sa bëñ dina dëgër lool, te it kii bi fooy bi ngay protéger bu dañ, ndax loolu la ci am solo. moo tax booy soccu dangaa war a invité di jël soccu bi di bomb muy dem aller retour, di bomb muy dem aller retour, muy dem ci kaw ak di ñëw. ndax loolu boo xoolee bu baax da ngay seen ni am na fooy boo xam ni moo protéger bëñ bi. waaw lu ndaw la nag, nekkul lu bët mën a gis, waaye lu ndaw la loo xam ne moo protéger bëñ bi. kon li gën mooy booy sotti nga bañ di ko def aller retour. waaye itam nit ñi soccoo mooy ngay jël di teg ci kaw muy wàcc ndànk, ngay teg ci kaw muy wàcc ndànk, ngay teg ci kaw muy wàcc bëñ bi ci kaw moom ngay socc di ko def ndànk, di ko febeere nga xam ne bëñ yi day daal service ci te du metti. mën nga di raay ndànk ci kaw, boo paree itam bu dee bëñ ci suuf it nga def noonu, di kii ndànk ci kaw, di kii ndànk ci suuf, yow pousse muy jëm kaw. boo socc bëñ bi ci kaw da ngay teg ci kaw muy wàcc jëm ci suuf, nga tegaat ci kaw muy wàcc jëm ci suuf. bu dee nag bëñ bi ci suuf da ngay teg ci suuf di bomb muy jëm ci kaw, ngay teg ci suuf di bomb muy jëm ci kaw. waaye nag di teg nii di teg ci bu dee bëñ bi ci kaw moom ngay socc di teg ci kaw nii di bomb muy jëm ci kaw, loolu baaxul, ndax bu yàggee fooy bi protéger sa bëñ bi dafay dem ba ruus ba jeex, te boobaa loolu gënu ci ak wér-gu-yaram. kon loolu nañ koy wattandiku. tey lii la ñu indi lool di ñaan képp ku jot nga yaatal sa mbokk mën cee jariñu. ndax man tey dama doon yeesal ab socc rek sama xel dem ci ni lii am na ay njariñ yu yaatu may naa ko laay biir mbokk yi, ndax nit ku ne itam war nga di def ci sa àdduna wat na jamono ji ñu toll nga def loo xam ne dañ ci mën a jariñ say mbokk ji. mën ngaa dem ba jógee ci kaw suuf vidéo bi des nit ñi di ci jariñu yiw yi rafet, wala nit ñi di jariñu di la ñaanal, dina ko àdduna kenn soxla bi kenn xamul ki nga fi jógee, muy yow bi muy seetaan wala muy keneen. fexeel di def ci sa dund loo xam ne dañ ci jariñ doomu aadama yi, soo jigéen mu gën laa jariñ. kon maa ngi sàkku ci yéen ñaanal jàmm ak tawfeex. di ngeen def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.